salaamaaleykum mbokki abonné chaîne bi ñu ngi leen di dalalaat jàmm ci seen chaîne YouTube Sen Teranga TV ñu ñëw ak yéen nag ci seen émission Sen Teranga informatique mais avant de commencer nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bës ci cloche de notification bi te ngeen di aimer suñuy vidéo bañ benn vidéo bu ñuy def raw leen parce que c'est important pour ñun ñëpp pour tout le monde. li ngeen def nag moo ngi nii chaîne baa ngi nii Sen Teranga TV il suffit juste ngeen bës ci abonné boo leen bësee ci abonné da ngeen di bës ci cloche de notification bi pour jot vidéo yi yu bees yi nga xamante ni moom la ñuy dugal prochainement et bu leen di fàtte di bës ci bouche bleue bi ñu naan j'aime pour vidéo yi di gën a mën a mucc ayib. Sans plus tarder nag dañuy ñëw suñu cours du jour bi nag comme ni leen ko waxee woon ba passé dañoo jóge woon ci installation système d'exploitation bi nga xamante ni mooy Windows 8 doon Windows boo xamante ni bu récent mais am na ñoo xam tey seen ordinateur li mu laaj configuration yi mu am ñoom Windows XP la ñuy mën di installer moo tax ñu ñëw yéen tey ci installation Windows XP wax leen déroulement bi nu muy demee pas à pas ba bépp problème boo leen am ci Windows XP rek di ngeen mën a def seen installation sans aucun problème ci loolu la ñuy ñëw léegi te dina leen wax configuration bi nga xam moom ngeen di soxla ak mise à jour yi am ci XP. dañuy gis ni fichier yi dafa yokku données yi dafa yokku ci système d'exploitation bi moo tax dina soxla microprocesseur pour bu fekkee installation 32 bits la x86 wala 64 bits dinañ soxla au moins microprocesseur boo xamante ni dina toll ci 1 gigahertz dinañ soxla RAM random access memory buy toll ci au moins 1 gigaoctet pour système d'exploitation 32 bits 2 gigaoctets ci système d'exploitation boo xamante ni 64 bits la suñu espace disque dur nag fi nga xamante ni fa la ñuy denc les données du système d'exploitation dinañ soxla au moins 16 gigaoctets pour système d'exploitation 32 bits soxla au moins 20 gigas ci système d'exploitation yi nga xamante ni 64 bits la en ce qui concerne l'affichage dinañ soxla au moins périphérique graphique boo xamante ni DirectX 9 lay doon wala mu doon lecteur mu am lecteur autant pour moi WDDM moom benn système de pilote d'affichage Windows la ñu mën koo comprendre ci système d'affichage de système d'exploitation donc loolu lañ ko mën a comprendre WDDM dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneeni cours concernant système XP nag système XP yi mooy version yi jot a am na yeneen version yoo xamante ne jotoon na génn avant yeneen yi di génn parce que ñoom à chaque fois dañuy def ay mise à jour di génnee yeneen système yoo xamante ni dana ànd ak suñuy ordinateur mais vu que jamono yu toll le plus souvent yi ñu utiliser mooy Windows 8 ou bien Windows 10 pour am machine yoo xamante ni yu gën a sophistiqué yu gën a gaaw yu ëpp système yu ëpp ay éléments yoo xamante ne daañu si mën a liggéey sans plus tarder nag dañuy ñëw jublu ci liggéey bi jéem a fexe partie technique yi ñu def suñ kéemtalaay kàttan de telle sorte que doo leen ci réer pour démarrer installation bi li ñuy njëkk a def mooy dañuy insérer suñu CD parce que CD la woon 700 mégas au moins dana jël li nga xamante mooy Windows XP mais am na XP yoo xamante ne dana jël plus que ça parce que bu fekkee dafay ànd ak ay pilotes yi nga xamante ni mooy intégrer yeneen matériels yi. dañuy faral di jot yoo xamante ni c'est plus que 1 giga même 1 giga de données ci benn CD bu fekkee CD moom
mënu jël 700 mégas rek automatiquement 600 mégas souvent am na yoo xam 300 mégas am na yoo xamante ni c'est 500 mégas et tout mais am na yoo xam day dépasser 700 mégas là da ngeen wuti DVD seen lecteur su boobaa day doon lecteur DVD mais le mieux man li ma leen di conseiller machine boo leen ko amee am leen lecteur DVD am leen lecteur ou bien lecteur DVD CD mais CD kese bu fekkee da ngeen ko am ngeen war a installer DVD ce sera compliqué comme ni ma leen ko waxee système bi soit day doon CD ou DVD wala mu doon clé USB bootable li ñuy njëkk a def mooy insérer suñu CD ci biir lecteur bi daal di tëj machine bi su démarré dañuy gaawantu bës ci touche yi nga xamante ni mooy accéder ci BIOS bi muy suñu système basique d'entrée sortie afin ñu def benn ordre de démarrage comme ni leen ko waxee woon suñu cours bootage mën ngeen rappeler wu ci cours wala ngeen dellu ci cours bi vérifier ko xool na la ñu duggee pour booter pour def suñu ordre de démarrage parce que cours bi comme que installation la donc dañuy rappeler tuuti rek mais bu fekkee am ngeen benn information boo leen ci jëlee mën ngeen dellu ci cours boobu de telle sorte que di ngeen mën a xam ban ngeen di booter soit échappe soit F2 tout dépend nag marque matériel bi parce que marque matériel bu nekk ak ni muy booter léegi Dell bi day booter F12 souvent F10 souvent F2 et tout voilà waaw ñu gisandoo ko nii comme ni ñu ko aligné nii sur flèche yi comme ni ñu ko aligné nii sur flèche yi suñu ordre de démarrage nag pour dugg ci système bi gis nga fii dañoo ñëw gis ni beneen matériel moo nekk ci kaw appareil boo xam dañ koy dindi di ko dugal ñun nag dañoo bëgg CD ROM nekk ci kaw donc dañuy def benn ordre de démarrage pour CD nekk ci kaw bu fekkee CD nag dafa nekk ci kaw mën nañ ko changer par F6 fii bu ñu koy changer mën ko changer par F6 ou bien le plus souvent F5 mais il y a d'autres cas mais juste à côté à chaque fois da leen di wan ban mooy def changement bi ban mooy jël yóbbu priorité wa 1 léegi kii CD ROM bu fekkoon CD DVD dañ koy jël yéegal ko ci kaw mais CD ROM la dañ koy jël yéegal ko ci kaw mu doon ordre de démarrage numéro 1 pour que machine bi bu démarrer automatiquement li muy njëkk a gis ci matériel rek dafay doon CD-ROM mu démarrer ak moom su fekkoon USB aussi ce sera pareil. voilà CD bu ñu ko dugalee ba machine bi redémarrer waat da ngay gis daf ñuy wax appuyer sur n'importe quelle touche pour démarrer avec le CD soo ko bësee ci benn touche ak bu mu mën a doon ci clavier bi da ngay gis ni da ngay commencer naan le programme d'installation inspecte la configuration matériel de votre ordinateur parce que il faut mu inspecter ko pour xam ban façon matériel nga yor pour moom buy installer XP buy installer mën a tenir en compte yenn ci pilote yi pour mën a installer pilote yi parce que pilote yi mooy li nga xamante ni mooy tax matériel boobu ñu xàmmee ko ñu ràññee ko parce que pilote bi il faut mu installer pour matériel bi ràññeewu ci ordinateur bi léegi fii daf lay wax ci fenêtre bi ci topp pour ñu bës ci la touche F6 pour installer un pilote ou une tierce partie mais man je vous déconseille de ne pas y toucher ngeen bàyyi ko mu def liggéeyam pour installation bi mën a démarrer correctement ngeen gis ni fii dañuy souhaiter bienvenue wan ñu ni option yi ngeen am pour def seen installation option entrée pour mën a installer système d'exploitation ci machine bi su fekkee yéen seen système dafa yàqu su fekkee même CD ngeen yor ak li installé wu seen ordinateur ngeen bëgg réparer quelques fichiers que ce soit ci biir ordinateur bi da ngeen di bës touche R loolu day réparer wala mu récupérer installation Windows XP parce que souvent il y a des fichiers yoo xamante ne day tëb comme ni ñu ko faral di waxee ci suñuy langage bu tëbee nag pour nga récupérer fichier boobu il suffit juste que nga réparer ko mais il faut que nga am même système d'exploitation bi installé wu sa machine parce que doo dem jël bi nga xamante ni familial la nga bëgg ko récupérer si bi nga xamante ni c'est entreprise pour nag nga bañ a installer
quitter programme d'installation sans installer Windows XP il suffit nga bës F3 mais il y a d'autres yoo xamante ni mën ngeen am yeneen touche yu mu leen wax ngeen bës ko donc voilà ñun dañuy bës entrée continuer suñu installation fii nag bu ñu demee ci page suivante dañuy nekk ci page du contrat bi mën nga ko lire wàcc glisser ba ci suuf su fekkee tu acceptes da ngay bës F8 boo accepté page bi moo ci topp page baa ñii fii daf lay won suñu espace disque dur bi ñu am bi c'est juste un exemple mais disque dur comme ni ma leen ko waxee bi ñu soxla dafay doon loo xamante ni dinañ soxla comme ni leen ko waxee méga wala giga bu important lii 1998 méga mais dafa doon loo xamante ni c'est juste 1 giga du doon lu baax kon dañuy wut beneen disque dur boo xamante ni dinañu defal lu toll ci plus de 1 giga su boobaa nag dinañ mën a def suñu installation parce que système yu bees yi ñu am yu XP yi li muy laaj ci données dafay bari mais yii am na yu mën a installer am na système yoo xamante ni dina ko mën a installer parce que bariwul ay fichiers yoo xamante ni moom lay installer donc ça c'est 1998 mégaoctets ça veut dire 1,998 gigaoctets donc ñun mën nañu wuti benn disque dur boo xamante ni c'est plus que ça 30 giga 40 giga 50 giga 60 100 ba 100 et quelques gigas suñ paree li ñuy def mooy juste sélectionner partition bi bës ci touche entrée suñu bësee ci touche entrée nag daf ñuy indil beneen fenêtre bi moom tam yeneen i option la ñuy jox mu doon choix formatage ak partition système de fichier NTFS système NTFS ak FAT32 ñoom dañuy doon loo xamante ni du wutee mais man je vous conseille toujours ngeen di jël NTFS pour mu mën a intégrer aussi yeneeni fichiers yoo xamante ni yu important lay doon parce que tey boo leen jël NTFS am na yenn yoo xamante ni ngeen jël yenn clés yi dugal fichier bi du ko xàmmee fekk ni yow FAT nga installé donc ça veut dire que boobaa du ko mën a intégrer man je vous conseille toujours ngeen jël partition NTFS XP nag man li tax sawartuma ci trop mooy formatage bi doon na loo xamante ne ñu bari moom la ñuy liggéeyee pour seen yenn fekk xam nga moom moo gën a doon li nga xamante ne tey yenn commandes yi ci lañ koy mën a liggéeyee moo tax ñu bari dañuy kon ne di liggéeyee XP am na entreprise yoo xam ne XP rek kese la ñuy liggéeyee parce que li ñu soxla XP moo leen koy mën a jox mais souvent ngeen gis ni il faut ngeen formater pour mën ko defaraat mu normal wala ngeen jël benn disque dur externe fële pour mën a récupérer les données alors que système yu bees yi ñu am léegi muy Vista di 7 di Windows 8 ou bien Windows 10 moom danañu mën a permettre ñu récupérer suñu données ci machine bi sans pour autant ñu formater ko mais fii dañuy wut loo xamante ni bon c'est des disques durs externes ou bien clés USB pour récupérer quelques données avant ñuy lancer aussi installation bi mais ba tey nag waxuma bu kenn installé c'est quelque chose boo xamante ni lu baax la XP souvent danañ ko soxla ci yenn machines yi dana gaaw te dana leen permettre ngeen ni doxal seeni liggéey correctement voilà ni leen ko waxee formatage NTFS la ñuy choisir buñ ko choisiree dañuy bës ci touche entrée pour continuer ñu ñëw nag yegg ci démarrage installation bi nag bu démarrer waruñoo laal dara duñ ko laalati dañ koy bàyyi mu def liggéeyam correctement fii nag
moo yaa ngi yéen a ngi gis moo ngi terminer installation bi di copier bépp fichier gis ngeen turu fichier yi moo nekk nii souvent benn fichier bu manqué ci système d'exploitation bi nekk CD bi da ngeen di gis dina leen indil benn erreur mais le plus souvent erreur boobu mën nañ ko passer du ko jël en compte mais installation bi n'empêche que dana continuer parce que lu koy indi le plus souvent mooy CD mën na xoosu wala si gravage yi bu ñuy graver CD bi dañuy tëpp yenn fichier du jël yenn fichier yi en compte. Toujours installation baa ngi woy di continuer ak chargement fichier yi voilà machine bi redémarré na nag gis ngeen ni mu redémarré indi Windows XP professionnel mais dañ koy bàyyi toujours mu continuer liggéeyam machine nag bu redémarré bu fekkee daf leen laajaat bësaat leen benn touche pour mën a démarrer ak CD bi boobaa bu leen ko def da ngeen koy bàyyi mu demal boppam ba jeex redémarrer ak XP. fii nag day compléter installation bi installer pilote yi nga xam mooy matériel yi nekk ci biir et tout fii nag la fin installation bi di jeexee su demee ba installer ba lépp jeex doo leen laal dara da ngeen bàyyi muy dem di dem ba lépp jeex su lépp jeexee di ngeen gis fenêtre bi ci topp mooy ñëw daf ñuy demander nag ñu régler date beeg heure bi régler fuseau horaire bi su fekkee Sénégal nga nekk fuseau horaire bi nga choisir mooy GMT bi nag c'est au niveau de la France GMT bi day changer souvent mën na doon GMT plus 2 mais toujours da ngeen di renseigner wu si GMT plus 2 la nekk wala 1 mais man je vous conseille ngeen choisir GMT seulement après nga bës ci suivant fii nag da ngeen di bës clé produit bi clé bi di ngeen système boo fekkee da ngeen ko télécharger graver ko mën ngeen ko denc de côté bu jotee fii rek ngeen bind ko étape par étape après suivant fii nag daf leen di laaj ngeen bind nom de l'ordinateur ngeen bind ordinateur bi nu mu tudd ngeen bind ko fii bu fekkee da ngeen di créer mot de passe administrateur créer leen ko fii confirmer mot de passe bi ngeen bind ko fii fii nag boo leen bësee suivant pare da ngeen di ñëw ci beneen fenêtre bi mooy pour personnaliser ko tour bi la lay laaj non nga bind ko fii organisation nga bind ko fii après nga cliquer ci suivant mais mën nga bind n'importe quel nom aussi su la neexee boo amul organisation aussi nga bës suivant fii aussi boo leen ñëwee option régionale linguistique mën ngeen ko changer concernant clavier bi concernant langue machine bi ngeen def seen changement personnaliser ko voir les détails par la suite suivant pour continuer installation woy di continuer ngeen bësaat suivant si bu fekkee am ngeen nom de groupe réseau ngeen bind fii nom de groupe bi par la suite ngeen bës suivant ici pour choisir paramètre réseau bi mën nañ choisir paramètre par défaut nga bës suivant après mën nga dugal sa connexion réseau bon voilà quoi. Voilà suñu installation nag moo ngi bëgg a jeex gis ngeen fii dañoo def activation des paramètres de l'ordinateur lii amu leen dara loo leen def lu dul bàyyi ko mu def liggéeyam ba terminer andi leen page bi ci topp. ah félicitations mel ni suñu installation mooy bëgg a jeex nii moo ngi ñuy dalal ak jàmm ci biir machine bi fii itam dañuy bàyyi mu def liggéeyam page bi ci topp ci ngeen baal ma fenêtre bi ci topp mooy ñëw nii. Enfin suñu installation terminé na ak fenêtre Windows bi ñu am fenêtre bi nii lay ubbeekoo ak page démarrage muy fii lii di suñu corbeille moom rek la ñuy am ci ay icônes lii la ñuy tuddee icône suñu cours yi ci topp nag li leen di indil su boobaa mooy expliquer leen nan ngeen di amee icônes yi ci biir bureau bi. ngeen yor seen salon ci biir salon bi lu nekk ngeen war ko fa placer muy salle à manger bi muy télévision fu nekk foo leen ko war a placer suñu icône nag noonu la ñu leen koy expliquer après pour ngeen comprendre. voilà tey suñu installation XP la leen indiloon ci seen émission Sen Teranga informatique di leen wax ngeen di teewlu suñuy cours dinañ leen jox plus d'informations sur informatique pour ngeen mën a doon soit ay maintenancier
soit ngeen doon ñoo xamante ni gestion de l'informatique bureautique la ñuy def te dara du leen si nax di fépp foo leen bëgg a liggéey ëllëg di ngeen fa mën a liggéey parce que dina am ñoo xam souvent si centre d'appel yi la ñuy bëgg a liggéey wala liggéey si bureau yi mais du ñu am yenn notion yi tey nag lii da leen ko ndil gratuitement bëgg nag gën a yokk suñuy explication muy gën a leer si yeneen yi di ñëw li leen di ñaan rek mooy ngeen teewlu ko bu leen fàtte nag bës si abonné bës si cloche de notification pour jot suñuy yeneeni vidéo pouce bleu bi nag moytu leen di ko fàtte pour di aimer vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy dugal saa su ne si nii rek la ñuy tàggoo ak yéen si seen chaîne Sen Teranga TV di leen jox dox daje ba beneen suñuy yeneeni cours jërëjëf